Salam salam semua guys, bienvenue sur Galsen Reaction. Aci semua guys, tadi aku kunjung waktu nanti Serie di Virginie. Def sini dia memang tahu, oke jangkat. Parfois nga bëgg nit lol ba xamni mom rek nek sa xol waye nga ñak pexé ndax yi la xasu seen digënté té mëno ko ko wax tax nga libéré ko dëgg la ki nga bëgg waro yaq xolam wala diko andil ay jafé jafé mais nak ndax war nañu di forcer ci lo xamantene mën da takalé wayjur ak doom fi dama dégg ñu né goor yëpp ayam manam dess nañu jup duñu neexal layel ci côté bi ndax kat ñi mal intentionné ci ñun dafa bëri lol xolal ñaata xol lañu yaq avant ñu am soxna xolal ñaata jigen lañu dugg ci ñoom musuñu leena bëgg mais nak ndax li yëpp amul ci côté jigen ni dafa melni 6 moy 9 rek jigen bu la xasse bëgg jara nga ko def lu musula xalaata def ci kër aduna lepp ngir bañ la ñak té mën la téy ci wétam yalla na fekk ki nga nekkal nité té baña xalaata profito ci yow sino li lay sank ci mom lay juggé bayil xel kani du goor kessé ma wara tan ki muy nekkal xamna fi lañ yamale vidéo bi ba benen yoon ñu wax ci leneen du yag inshallah.